kontaan ci trop nag. mooy mi ngi def chaque samedi ak dimanche boo xam ne am na ko te liggéeyut mu war a dem dalu moom mu xëy def ko ci militant yi comme ni mu defee ne ni mu def fisal yel fa discours bu yaatu bu élargi. bu demee France aussi itam. defaatoon la même chose su loolu moo di ñoo war a génn def lépp pour recevoir ko. parce que koo xam ne nag ki mu amoon kenn la muy président Diomaye te président Diomaye moom décevoir na ko mais yéen bu ko décevoir ngeen recevoir ko. sëñ bi waxaatal loolu. Diomaye décevoir. waaw ma ne kenn laa amoon muy président Diomaye. mu décevoir Diomaye décevoir na ko. bu ko décevoir ngeen recevoir ko. sëñ Tayana da ngay jël cours. yaa ma koy wax. macha allah. kon daal na waa Paris yëpp. waaw. na waa Paris mobilisé wu waa Paris taxuñ may wax na waa Allemagne mobilisé wu waa Allemagne taxuñ may wax. Europe yëpp daal na Europe Amérique. ak Sénégal gii yéen ñi am bee te am passeport mën a dem. jug leen ngeen dem bu kenn des. gis nga Sonko jëmul diaspora dong de. yéen waa Sénégal da ngeen dem de. da ngeen di dem. da ngeen di dem. da ngeen di dem. gunge ko da ngeen war a dem gunge ji ko. ànd ak moom ñibbisi. waaw waa Europe événement bi daal du. événement bi daa war a nekk lu international. loo xam ne aéroport yi nga xam ne moo ne ci adduna bi. danañ xam ne sénégalais yi tey jii am na luñ xawle am na fu ñu jëm. loolu dafa war a nekk lu remarquable. macha allah waaw ci adduna bi. nekk lu remarquable ci adduna bi. ok vraiment waaw.